dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéene kaay xëyndoo daanaka nag lépp la ñu xëy dib ki démb nag ca conseil constitutionnel moom la yéene kaay xëy nag bokk na ci vox populi nee na crise préélectorale nag ca institution yi les 7 sages nag annulé nañ report bi nga xamante ni si moom la ñu bëggoon a def ci scrutin bi waaye nag décidé nañu ngir ñu wéyal rek li nga xamante ni si moo di processus électoral bi ñoom nag fas yéene nañu remaat nag lépp li nga xamante ni si fa la nekkoon ñu delloo buum sa mboy ngam waaye nag saaf xam li nga xamante ni Macky Sall war na ubbi à porte de sortie de crise ubbi yéene kaay bi le décret président bi nga xamante ni moo abrogé nag cellule convocation corps électoral bi ñu annulé ko nag ni ki dem pour manque de base légale nag laas yéene kaay ne crise ba nag confirmé nañ ko le conseil constitutionnel confirme annulation report élection présidentielle bintoni conseil constitutionnel nag lankal na Macky Sall la mu bëggoon bés bi le journée conseil boobu nag 6 sages annulation de report présidentiel le conseil sàkku na ci Macky Sall mu fixé nag beneen date boo xamante ni si ci lu gën a gaaw ñu organiser élection présidentielle Cheikh Ndiaye accusé de corruption n'a pas siégé Karim Wade nag le grand gagnant nag et le grand perdant équation Rose Wardini Abdou Mbow on peut penser que le bras de fer avec l'Assemblée nationale a motivé cette décision ubbi yéenekaay bi le quotidien ne Macky Sall face aux sages décision bi nga xamante jël nañ ko ni ki dem ñoo ngi sàkku ci kilifa yi ñu xool nag weneen date woo xamante ni si daanu si mën a amal li nga xamante ni si moo di élection yi ubbi yéenekaay bi ne na Karim Wade moo si ki nag nga xamante ni si moo ci gën a ñàkk tout le monde à l'écoute de Macky Sall fi mu toll nag Macky Sall la gaa ñi déglu xool ba xam nan lay wax gannaaw dogal bi nga xamante ni si conseil constitutionnel jot na koo fësal décret portant abrogation nag si quotidien ci la dikkaan nee na les 7 sages casto yàqate nañ lépp nag damate nañ lépp nag changeal bi yaa gi nee na dogal boobu nag dogal boo xamante ni si dafay camoufler nag pour le pourvoi Ndiogou Sarr enseignant chercheur en droit public nee na conseil constitutionnel dafa ko appliquer li nga xamante ni si moo la droit bi rek la dal dee wax loolee la gaañu soxla woon nag les 7 sages nag kas nañ la décret fi ñu toll décret boobee konteetul la ñuy organiser ci élection lu mu gën a gaawee loolu rek la gaay di xaar décret de Macky Sall loi report présidentiel les 7 sages casto ñoom itamit daanaka damate nañ lépp li Macky Sall bëggoon sottiwul yéenekaay bi di témoin ne coup de théâtre dëgg nag moo am conseil constitutionnel désavoue Macky Sall ak assemblée nationale les sages exige présidentiel boo xamante ne si balaa yàgg dara war nañ koo mën a amal les revanches du conseil constitutionnel yéenekaay bi ne conseil constitutionnel amal na ab revanche am fi mu toll nii la Macky Sall bëggoon lankal nañ leen ko conseil constitutionnel boobee naka cassé na tout fi mu toll nii lañ su bëgg rek moo di élection présidentielle ñu amal ko ci nii wala ci nale ci nu may gën a gaayee douche froide Macky Sall la douche froide la ko yéenekaay bi tuddale fi mu toll nii nag daanaka la mu bëggoon amul leen loo xamante ni conseil constitutionnel nagul na ko moo tax nag fi mu toll nii ñu ne nag faaw rek ñu amal élection balaa yàgg dara droit dans ses bottes moom la conseil constitutionnel def nag fi mu toll nii lankal na Macky Sall la mu bëggoon ñi bëggoon afia am nañ ko discrimination climat politique les proches de Sonko ñu si bëri nag bàyyi nañ leen bokk na ci Pape Abdoulaye Touré nit dof naka Toussaint Manga ñoom ñëpp nag fi mu toll nii ni ki démb nag bàyyi nañ leen ñu génn ci kaso gi libération yi nekkaay ne plusieurs détenus politiques yoo xamante ni ki démb génn nañ ci kaso gi un vent de liberté la ko tuddee certains parmi eux nag ñu ngi nekkoon ci coup de mandat dépôt nag depuis plusieurs mois après deuxième vague de libération boo xamante ni ñu ngi koy xaarandi ñi ki àjjuma ji ngir ñoom ñëpp nag ñu mujjee génn tey jii nag nañuy xaarandi ñeneen yéenekaay bi ne ni ki démb nag am na si yu bëri ñoo xamante ni ci génn nañ ci boobee jamono conseil constitutionnel nag dànkal na Macky Sall la mu bëggoon ci réew mi rakku Macky Sall di Aliou Sall moom la mu bëgg nag fintooni woon na ay ñoñam ñu dem ci terrain bi ni ki campagne ndax fintooni nag lu waay doon jaay léegi mu lambate nag caaxaan jeex na nag caaxaan a faga caaxaan ak gas yi ndax li conseil constitutionnel jël nag fintooni jàpp na ne mooy dogal bi nga xamante ni mooy bu baax bi Sénégal a ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg